asalaamualeykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di dels ak yéen seen bi ñuy wax Sawtul Uqab TV, la voix de Jaxaay. ñi ngi ci téere bi ñuy wax al mu'jizatul qur'aniya, les miracles du Coran, ci leçon yi nga xam ne moom lañ tuddee keppaaru Seydil Anam, di wax ci miracle du Coran. bismillahi rahmaani rahim. wa ba'da ma yuqaaribu 7 sanawaatin, biñ demee ba war toll ci juróom-ñaari at min nuzulil aayaati. lisaan gis nga arab 7 sanawaatin lim nangu na baat bi am alif ak laam nga def ko mu ba pare nekk mudaaf ànd ak mudaafu ilayhi, mooy as-7 sanawaatin lim nangu na ko. sifa nangu na ko, ismu faa'il mais limit nangu na loolu. bu doon sifa borom nax wi ñu may déggee, borom sifa bu doon sifa ay ismu fa'il, pour moom mu nekk mudaaf am alif ak laam, il faut mudaafu ilayhi am alif ak laam comme moom. mais bu dee lim jaru ko, bu ko neexee mudaafu ilayhim bañ am alif ak laam ba pare mu nekk mudaaf, kenn nekk mudaafu ilayhi comme bii. moo tax mu ne wa ba'da maa yuqaaribu ba war a toll ci lu jege as-7 sanawaat juróom-ñaari at min nuzulil ayatul ula min sooratu Room, ay yu njëkk ci sooratu Room bi ñu wàccee bañ am 7 ans. wa fi sahri athaniya asara, biñ demee ba ci 12e mois min aami 627 ci 627. waqaad am na maarakatun benn guerre xaasimatun bu métti baynal impératoriyatayni ci diggante ñaari dégg nga empire romain ak empire perse, mooy al farsi wal byzantin. xurba qaraibi Ninawa, ci côté dëkk bu ñuy wax Ninawa, près de Bagdad, ci côté Bagdad 50 kilomètres. xurba Tigre, boo demee ci Dajla ak Furaat avant 50 kilomètres foofu la guerre bu mujj bi amee woon. guerre bu mujj bi foofu la amee woon ci diggante perse yi ak lan romain yi. fi hadil marra ci yoon bi nag hësuma gañe na al byzantin na romain byzantin ñoo gañe al fursa perse yi hëzimatan gañe moo xam ne xayra mutawaqaatin kenn séentu ko woon. wa rabihu al maarakati ñu gañe guerre bi. wa ba'da ashhurin qalil ginnaaw weer yu néew te wasala ñu d'accord ñoom al fursa perse yi ila muahadatin signé benn pacte ma Rome ak romain yi aj baradhum nga xam ne moo leen imposé forcé leen ala i'adatil aradi, ñu delloo siwaat mbooleem réew yi mbooleem dëkk yi nangu woon alati istawlaw alayha nangu woon nañ ko, ñu daal di signé benn pacte nañ ko joxaat romain yi parce que gagné nañ leen bi yoon. fi nihayatul amri ci mujj mbir mi sax fa inna nasra Rome, gañe bi romain yi gañe perse yi allazi a'lanahu Allahu, yàlla annoncé woon na ko lu jiitu 7 ans fil qur'anil karim, mi ngi ne taxaqqa am na taxaqquqan kaamilan, am na de am bu wér sax. huna am na fii wajhun i'jaziyun axaru, beneen aspect miracle bu yéeme bu jaaxal ñëpp. fi hazil ayat ci ay bi waxee mooy annaha tuqarrir day leeral xaqiqatan géographiyatan benn réalité scientifique boo xam ne lam takku nekkul woon maarufata di lu ñu xam inda ahadin ci kenn fi zalikal waxtu ci jamono boobee kenn xamu ko woon. wala ayatu saalisatu neen ay ñetteel bi min soorati Room tuxbir naa dañuy xamal ni anna romain yi kaanoo nekkoon nañ xat xasiroo de perte al maarak seen guerre boobee fi adna mintaqati min al ardi, la région la plus basse de la terre, fi gën a suufe ci àdduna bi foofu lañ leen gañe wa ñoom romain yi. wa ta'biru adnal ardi, explication ci baat bi de adnal ardi fil arabit wala ci langue arabe, yaani xasaba ba'di tafasir yenn prix yi, parce que alquran dafa yaatu kenn ko ni nga ko déggee, mais liñ ko déggee woon makaanan xariban, place bi gën a jege bu ngeen di fa dee dem place bi gën a jege rek foofu lañ doon xeexee. day tegtale loolu. walakin hadha tafsir prix bi tafsirun majazi leen li ñuy wax tafsir majazi arab mooy waxe noonu, explication métaphorique loolu la woon ko wax majaz. nga waxe nii rek donte nee la majaz mooy ak xaqiqa dafa am. nga xam ne xaqiqa mooy
cosaanu affaire bi par exemple yow ma jox la benn exemple ci diggante majas ak xaqiqa yow boo ne woon taw alxames bi passé saxal na ñax mu woon ci ginnaaw kër gi yépp lépp ñax la taw alxames bi moo ko saxal yow def nga musiba parce que jël nga taw bi moomale ko alxames te alxames amul taw nga wax ne taw bi moo saxal ñax mi te taw mënta saxal ñax loolu ci ndigalu yàlla ak kàttanu yàlla waaye nga wax rek ñu daal di comprendre jàll dara nekku ci loolu wax majaas wax arab boo xee majaas kenn du ko bindal bàkkaar bu déggee majaas it kenn du ko bindal li mu dégg dañ ci ànd ak moom li anna kalimata adna bi lam taati dikkul fi hasil ayati ci aay bi bi hasal maana te yorewul maana bi di firi lu jege de fa kalimatu adna bi loxatal arabiyya mustaqatun bi tey ñu ngi ko xare min daniyin di firi lu doyadi lu suufe ak lu kawe lu suufe wa maanaha maana bi munqafidun lu suufe fi lu lay tegtale fi gën a suufe ci àdduna bi wala ardu bee ñëw ci aay bi tax ni lu ñu ci nam al aalam monde bi àdduna bii suuf si ñu dund la terre place bi ci gën a suufee ba demee ci suuratu laaraaf yàlla utilise na baatu ardu mi firi àdduna fii tam ardu bi àdduna lay firi te mooy la terre bi ñuy dund nii wali zalik loolu moo tax fi inna adnal ardi bi maanaaha li muy tekki mooy aksaru amkinati inqifaadan fil aalam place bi gën a suufee ci àdduna bi loolu lay tegtale wal musiru lil ihtimam li ñu war a gën a bàyyi xel li ñu war a gën a bàyyi xel ci événement bi mooy anna ahama marahilil harbi ñuy day wax ni état bu xare boobee alati xiida dañ koo amaloon bayna Rome wal force ci diggante Rome ak Perse wa asfaran mu waral an hazimatu Rome ñu gañe Rome yi wa xasaarati ñu perte lil Quds dem nañ ba njàkk Quds xasal mi nga am woon fii aksari manatiqil aalam inqifaadan place bi gën a suufe ci àdduna bi fii xawdil bahril mayit dégg ci place bi nga xam ni mooy la mer morte fi mu tàbbi foofu la amee woon alasi yaqaw fi mintiqatin mi nga amoon ci benn région boo xam tataqaatu fi Carrefour la woon kullu min Suuriya am na ci frontière wal Ordon Jordan am ci frontière Palestine am ci frontière wa yabluxu mi nga àggoon mustawa sathil ardi niveau suuf si huna fii 395 metran demoon na ba 395 mètres ci nu mu suufee niveau de la mer wàcc suufee lool taxta sathil bahri mimma yaj'alu hadhihi al mintaxa li moo def place bi raison bi fi'lan carrément adna mintaxatin min al ard mooy place bi gën a suuf ci àddina bi wa ahamu ma fil ardi li gën a am solo ci mbir mi anna irtifaa bahril mayit pour naan la mer morte kawe naag suufe na lam yakun nekkul woon li yuqaas mi mën koo natt fii ghiyaabi taqniyatil qiyaas al hadisa fekk lan ay technique moderne yu ñuy natte yu ñu mesure amul wa lidhalika kaana nekkoon min al mustahil c'est impossible an yaarifu mu xam ay saxsin kummanti doon fi dhalika al waqti anna hadhihi al mintaxata raison bi aksarul manatiqi inqifaadan fil aalam mooy place bi gën a suufi ci àdduna bi wa maa dhalika ànd ak yooyu yëpp fa inna hadhihi al haqiqa réalité bi zukar teewul tuddoon nañ ko annoncé ko nettali woon ko fil quran xam le ko ci alquran bu yàgg wa hadha yu'akkidu maratan ukhra day feddali encore ne ana alquran huwa wahyun ilahiyun la alquran l'inspiration de Dieu du waxu keneen ki doomu aadama mënu koo xam pour bëgg ñoo xamal ni xeex bi mi ngi amoon fee le bassin de la mer morte nga xam ne mooy place bi nga xam ne mooy bi gën a suufi ci àddina bi lisaan alxuraan xamal nañ ginnaaw biñ demee ba jamono ñëw yàlla may ñu ay moyen ay nattukaay ay satellite ay avion ñu mën a natt ci lañ door a xam ne ndeke place bii mooy bi gën a suufi ci àddina bi alxuraan daal ñu koy leeral ci jamono booba léegi xool leen buñ demee ci côté tasriful afaal la conjugation des verbes parce que arab day xar baat am fu mu ko jële tas ko ba muy firi lii di firi lee wala la ñuy wax la déclination des noms maanaam ni muy xare baat yi ismu yi nom yi fan lañ jóge ak nuñ ko def léegi buñ demee foofu dinañ gis ni ba pare arab day jëfandikoo parce que mu ngi jëli ci masdar li ñuy wax infinitif xoolal jege
dafa am masdar bu ñu wax addunuwu jege boo ko doon tëgg mi ngi tolloog foolun dunoowun mais ñaari waa yooyu da ngi sab da ngi jël benn bi idda xam ko ci mara muy dunuwu mooy firi jege lee jotuma ko nga ñëw takku sans pegg mën naa koo jël loolu li mu tudd mooy jege masdar la infinitif la addunuwu wala mu am beneen ñu wax danaawatu jege da nga gis benn infinitif benn verbe am infinitif yu bari ñaari masdar yu bokkul boo ci bëggoon a génn fi'lu maat bi day nekk daanaa jege na yaddu noo dana jege muy faala yafulu daanaa wa yaddu noo nga soppi alif muy daanaa jege na yaddu noo dana jege nga soxla ci ismu fa'il ki jege bu dee góor muy addaani bu nekk maarifa nekk man xoos bu dee nakira bu rafaay nga dagg mujj muy daanin lu jege bu dee jigéen nag addaaniyatu lu jege moo xam nakira la daaniyatun bu dee maarifa alif ak lam addaaniyatu kenn du ko dagg parce que nekkul man xoos taabee tax léegi nag af'alu tafdil bi mooy addnaa af'alu addnayu nga soppi alif mooy addnaa ci baatu jege bi laa wax de li gën a jege xala borom mi nee na zalika addnaa allah ta'ala li gën a jege mooy li gën a gaaw yow dag doon dem place sàngam am na yoon bu gàtt am na yoon bu sori ñu la jaaral ci yoon bi moo gën a jege mooy aqrab moo gën a jege kon addnaa moo gën a jege allah ta'ala yaani addnaa allah ta'ala moo gën a gaaw aqrabu tariixin mooy yoon bi gën a gaaw taslukuhu bu ngeen ci jaaree ilal adil pour maandu waa adimen may la ñàkk jéng borom bi nee na ba muy santaane kii takk soxna mën na yem ci ñaar wala mu jàll ba ci ñett wala mu jàll ba ci ñeent waaye bu ngeen bañee bu ngeen bëggee gën a maandu ngeen ragal ne du ngeen maandu ngeen yem ci benn zalika adna allah ta'ala mooy li gën a gaaw kon adna mooy li jege fii tey parce que li gën a jege yoon bi gën a jege moo gën a gaaw waxaan na ko feneen nekk is antum ba nga xamee ni yéen bil udwati dunya ca badar yeneen ci tund bi gën a jege ba ngeen déparé tund bi leen gën a jege kon addunuwu day firi jege dunuwu wala nga ni danaa watu jege nga génn ci filmaat muy danaa jege na yaddunoo dana jege ismu faal bi nekk addaanii lu jege est-ce que xam nga ni af'alu tafdil mi ngi génn ci ismu fa'il addaaniyatu boobu boo ko tëggee afal day nekk addnaa lu gën a jege bu dee jigéen addunya ci lañ jële addunya alxayaatu dunya adduna bii fiiriwul jege de bu ne adduna dunya bi mu ngi jigi ci bële parce que adduna lu doy de lu ñàkk lu suuf lu ñàkk fay de mais addunya boo ko waxee mu jugi ci danaa yaddunoo jege na day fiiri lu gën a jege addnaa lu gën a jege bu dee góor dunya lu gën a jege baat bi génnewul fii addunal ardi génnewul fii fan la génnee mi ngi jege ci masdar bi addana mooy firi jege mooy firi lan doyee di lu suufe am na benn masdar addana yetu mu tolloog dana wutu kee waaw la kii yàlla muy dana yetu di firi lu doyee di lu suufe lu ñàkk fayde boo ci bëgg génn fi'lu maat ci alquran daniya mooy filmaat bi daniya suufe na ñàkk na solo yadd naa dana suufe dana ñàkk solo nga soxla ci ismu fa'il muy addani atu lu ñàkk solo wala nga wax dani yetu lu ñàkk solo lu suufe boo ci soxlaa af'alu tafdil ñoo tolloo tëgg mooy addna ak dunya mais bu boobaa léegi addna bii nga xam ne moo ñëw ci aaya bi al addna li gën a suufe boo jëloon dara teg ko ca kaw jël dara wàcce ko ci suuf kooku moo gën a suufe yow boo amee daje sax kilifa yu mag yaa ngi leen di yëgal ci kaw ñu gën a kawe ñi nga xam ne ay ordinaire lañ nga xam ne am nga droit toog la leen ci suuf ñu wàcc fu gën a suufee ñi nga xam ne say kilifa lañu yëg ci kaw donc addnaa day firi lan lu gën a suufee bu dee jigéen nga ne dunya aay bi nag ci bii la génnewul ci bee waaye yàlla waxal ne wadrib lahum jox leen léebul leen misaalal xayat dunya dund àddina bu suufee bu doyee bu ñàkk solo bii waxaan na encore man atastabdiluun est-ce que da ngeen remplacer allazi dund boo xam ne àddina moo gën a ñàkk fay di gën a suufee nga dem de bay di dunde léeg-léeg la ngay bay mbay mi wex te yàlla wàcc loolu la man ak salwa mu ñambu jóge àjjana neex loolu ñu ne dañ koy remplacer moo tax yàlla ne leen yéen ñàkk fayde ñambu suufe bu doyee di bii ngeen di koy remplacer ñambu neex bu kawe bee xool loolu kon àddina
fii ci aay bi day firi lu suufe lool kon àdduna la ardi mooy place bi gën a suufe ci àdduna bi xool li ñu alxuraan doon leerale lii nekk baat bi fi la génnee ki waxu yàlla rek la mën a doon te boobu jàng alxuraan ba muy wàcc boobu naxwu amul sarfu amul bayaan amul mantix amul usul amul dara amuloon ci xeetu xam-xam yi ñuy jàng pour dimbali kooku mais alxuraan rek leeral na lépp ki waxu yàlla la doon ñu ngi koy bàkk di ko kañ wasalaamu aleykum wa rahmatullah